cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñu safoo site internet bi di info actu buzz tv li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek kat yu nga xamante ne kii di Amadou Ba daal dina koy yëkkati moom nag nee na benn recommandation dong rek lay jagleel xaritam yi bu kenn fexeel rek ba déema daanu ci piège bi nga xamante ne rek Macky Sall ak nguuram lalal na leen ko mu nekk ndëgg sërëx waaye nag plan B bi nga xamante ne rek fas nañ leen ko imposer ba noppi rek di ko jaarale ci xarale yu bees yi ak ci chronique yi mbir mu nu mel nag ñu bëri ci militant yi rek jamono ji nag ña ngay commencé di ci am jiix jaaxa waaye nag na seen xel dal ndax kii di Ousmane Sonko moom moo nekk ci biir parti bi moom nag laaj bi mu samp jamono ji mooy di ne est-ce que rek mën nañoo def confiance ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko te bañ di indi ay xalaat ak diviser yenn groupe yi nga xamante ne ñoom seen arrangement bopp rek lañ fi nekkee ba noppi rek di wasaare ci réseaux sociaux yi yenn ci xibaar yoo xam ne dara wéru ci di kaddu kii di Amadou Ba ba tey rek la mu daal di xam ne waat mooy régime bi leer na ko leer yàlla ne nag du daal di jàll ci élection présidentielle ñu doon ma waral rek à chaque fois muy lalal kii di Ousmane Sonko ak ndëgg sarax goo xamante ne rek kenn xamul lu mu doon jaarale ko nag ci justice bi ba tey rek la mu daal di xam ne ñaari forfait yi nga xamante ne rek teglanteel nañ ko kii di Ousmane Sonko nekkul lenn rek lu dul violer li nga xamante ne nag moom mooy justice du Sénégal ci mbir mu nu mel nag ma ngay sàkku rek yar ak teggin mu nekk meilleure arme boo xamante ne rek jamono ji moom la Ousmane Sonko soxla ngir régler bu baax li nga xamante ne nag moom la bëgg rek la jaarale ko nag ci ñi koy layal ba tey rek moom Amadou Ba la mu daal di xam ne rek dinañ yëkkati sujet yi nga xamante ne rek dafay ñeel nag assurance totale bi nga xamante ne rek kii di Macky Sall ak nguuram rek ñu ngi ci teg seen tànk ba tey rek la mu daal di xam ne procédure judiciaire bi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko utiliser nag pour démasquer ñi nga xamante ne rek jamono ji ñoo nekk nag ci ginnaaw mbir mi wala sax ñi nga xamante ne rek pare nañ pour wane ab sincérité ci élection présidentielle ñu dem ci atum 2024 waaye nag rangé wu ci benn candidat benn régime moom nag la mu daal di xam ne bu kenn fàtte ne élection présidentielle nag yàgg na te léegi tey rek candidature yi nag ñu xool kuy jàll ak kuy jàllul rawatina nag ci parrainage yi bés bu ñu defee proclamation résultat rek dina nekk résultat yoo xam ne rek ñu provisoire lay doon ba tey rek moom Amadou Ba la mu daal di xam ne rek moo di ne nag nañu wane bu baax ki nga xamante moom mooy direction générale des élections ak kii di Sénat que ne nag moom mënul bàyyiwul waaye nag na fexe rek ba rassurer ñëpp ñoo xamante ne rek jamono ji jëm nañ seen yaakaar teg ko ci élection yi ba tey moom Amadou Ba la mu daal di xam ne rek moo di ne buñ ci réussir rek jaarale ko nag ci procédure bu judiciaire nañu jàpp ne engagement bi nga xamante ne rek daal nañ koy def nekk na stratégie bu contrôle boo xamante ne rek dinañu ko saytu bu baax fichier parrainage am kon nag nañu def confiance kii di Ousmane Sonko ba noppi rek daal di koy déglu bu kenn perte temps nag ci réseau yoo xamante ne rek wala ci ay wax yoo xamante ne rek ay waxu ku daani ci sarit la ba tey rek moom Amadou Ba la mu daal di xam ne rek moo di li nga xamante ne nag moom mooy ndam xalaatul ci sax amul ci sax xel yi aar leer na ko nag ne kii di Ousmane Sonko day gagné yooyu de élection jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàtte abonné bas cloche de notification ngir am yeneen info